non gars yi ils sont forts waa APR wala boog Macky Sall il est fort fexe na ba tëj gémmiñu Mollah Macky fexe na ba tëj gémmiñu Mollah la wax ay révélation ci état bi rek gars yi tëj nañ ci gémmiñ jaarale ko Sonko yaa ngi nii la nga fa jot a wax bëkk démb as néew ngelaw la ndax loolu fekk naa ñooñu di ko wax waa ñàkk jàmm di ko wax la nga wax bëkk démb ba nga yaakaar ne daxaa convaincre daxaa ciblé daxaa laal gars yi fekk na boobu ab course de woon rek dem na ndaxte loolu gars yi wax nañ ko ba 2 ans ñu ngi kaa wax yow nag daxaa ñëw ñu yàq la ñàkk loola fayda maanaam li nga laa génnati wax dootul amati valeur doonte na sax daa wax ay révélation la jëm ci état bi ils t'ont eu piégé nañ la ni ñu piégé woon Kaliphone waaye yow sa bos ni la piégé c'est exceptionnel benn la ñàkk xalaat